nit ki dina la bëgg lool ba du am ci yow sago. lii nag secret noob la boo xam ne bu am solo la nag. ma bëgg yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu nga def ko ci farata. yaa ngi nekk di dund ay jafe-jafe yow ak sa jëkkër wala yow ak sa jabar wala yow ak ki nga xam ne yéen a ngi bëggante mun naa nekk sax sa patron wala ki nga xam ne bëgg nga daal mbëggeel am seen diggante jàmm ak tawféex ak teraanga. kon ci farata nag laa leen di digal ngeen def secret bii ndax li ma leen wax xam naa ko bu ko kenn def ci ay fi caaxaan. nekk na secret bu gaaw nekk na secret boo xam ne képp koo xam ne góorgóorlu nga ba def ko incha allahu rabbi da nga gis lu kawe sa njort. diggante bu neex lool am mbëggeel am jàmm am salaam am tawféex ndaxte ñu bëree bëri ñu ngi ci néegu sëy di dund ay jafe-jafe moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki ñu bëri ñu ngi bëggante itam seen mbëggeel mënta dem mënta dikk. kon nag incha allah di leen di ñaan ngeen teewlu ko rek te ngeen partagé ko pour mën a dimbali ñeneen ñi nga xam ne di leen faral di bëgg di def yenn yi te duñu am occasion bi ndax fu ñu dem da leen di lekk seen xaalis ndax leen ñu bëree bëri ndax dëgg wax dëgg yàlla da ngay am yërmande ci ñoom yenn saa yi waaye nag yàlla baax na yàlla taxawu leen jàppale leen ci jaar rek ci baatin ñi nga xam ne itam bëgg nañoo seetlu seen mbir wala wàllu diggante wala xool diggante boo xam ne ànd na wala àndul wala sa mbiru bopp lu mu mënti doon rek bu ngeen ñu yónnee message ci numéro boobu 76 605 63 19 dañ leen ko defal incha allah. donc li nga war a bind mooy li ngeen gis seen écran lii ngay bind da nga wut sa benn kayit nga bind lii ni ngeen ko gisee ne nii lañ koy bindee amul lu ñu ci yokk amul lu ñu ci wàññi ci kaw noonu allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim la. léegi nag fi ma bind ci français non moom mooy tur waaw moo nekkaan nii ismu foofu sa tur ngay bind ci kaw bind turu ki nga bëgg ci suuf nii ngeen koy bindee soo paree nga tëj rond bi noonu saat boobu da nga koy tëj. donc soo paree nga wut sa benn doomi soble bi soo ko utee da nga koy xar ci digg bi boo xaree doomi soble ci digg bi ba pare nga jël li nga bindoon noonu bind turu yeeg sa turu keneen ki su ko defee nga lem ko ba mu nekk téere nga wut wëñ bu xonq nga lëmasee ko boo koy lëmasee ak wëñ bu xonq bi nag da ngay ñaan li nga bëgg yëpp te nag na nga ànd ak set ak sell boo koy bind ak boo koy def yëpp. su ko defee soo paree ci loolu nga jël ko def ko ci biir soble bi nga tëj soble bi ak beneen daggit bi nga boole leen ñoom ñaar su ko defee nga jël lii nii dem suul ko foo xam ne day tooy su mënee nekk tam ci taatu géej tam baax na waaye ne nekk daal fuy tooy te sell rek te bañ a tilim. lii ci diir bu gàtt incha allahu rabbi diggante boobu bu ñu son dana neex bu la nit ki wanoon ginnaaw dana dellu si bu la nit ki tong woon dana teg lépp ci suuf dana la bëgg dana la fonk dana la faal dana la respecté. lii mbir mu yéeme la defal naa ko ay nit te macha allah am nañ ci ay retours yu positif kon góorgóorlu leen ngeen def ko ci farata te di conseillé waat jigéen ñi ak góor ñi yëpp ku ci nekk na muñal moromam surtout góor ñi muñal leen jigéen ñi itam muñal góor ñi sutural leen kon lu ci des yéen yàlla jàppandal lépp yàlla taxawu leen ci jaar ak ci baatin képp koo xam ne yaa ngi ut yéen yàlla may la ñu ne ci jafe-jafe yàlla génne leen ci ñu ngi ut teraanga yàlla may leen yéen yàlla ar ñu sàmm ñu ñëpp ci jaar ak ci baatin kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.